asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam tey ne sëñ bi kii da doon laaj ku bëgg liggéey ci tubaab bi te mu jafe la laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw bu fekkee ki nga xam ne dafay wut liggéey si tubaab yi mag ñi nag bëri na luñ ci daan jëfandikoo yoo xam ni képp koo xam ne jëfandikoo na ko nii ñu ko waxee incha allah ajaban dana ci gis lu ko yéem loolu si wàllum yombal liggéey bi ma ci njëkk a joxe muy sóoratoon Mariam ñi ma ko fi joxoon ñëpp am nañu liggéey te bu baax nag ngay am macha allah waaw ba nga nekkoon daf bii ngay duggaat daf koy dàq waaye dafa am jëfandikoo booy xëy suba na nga ciy raay sa loxo bu fekkee da ngay uti liggéey boo nekkee da nga am liggéey bëgg liggéey bu ko gën a baax boo xëy suba da nga ciy raay sa xar kanam door di dem fa nga xëy incha allahu taala da nga am liggéey bi nga bëgg balaa moo def 7 jours rek yàlla may la lu baax dégg nga may la loo xam ne salaire ba dafay gën a yokk am na nag ñuy bind jaameo ñetti xaatima mi bind ko jox ko nit mu ci sangu di ci raayu incha allah day am liggéey yàlla daf koy woojal liggéey bu baax teg ko ci loxoom liggéey bi di ko jariñ lay lat woon na xarat yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo yooyu dafa bokk ci yoon yi nga xam ne daf cee gën a gaaw rek waaye képp koo xam ne bëgg na liggéey te liggéey bi doon liggéey boo xam ne dafay barkeel si moom ba noppi sax si moom dafay fexe mu ut doomu siddéem moom lay ut 77 doomu siddéem doomu siddéem bu nekk mu jàng si yaa xayyu yaa xayyuumu noonu la koy jàppoo yaa xayyuumu si doomu siddéem bu nekk mu jàng ko ci 77 fois jël loolu xooj ko sangu ci jël siddéemi saraxe ko ay gone rek buñ koy lekk di yàbbi xooxi ngay am liggéey incha allah taala loolu mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo te bokk na ci anam yi nga xam ne moo gën a gaaw a may liggéey nit koo xam ne daf koy sàkku te képp ku koy jëfandikoo di nga gis ajaban du la yéem loolu ci wàllum am liggéey macha allah boo wutee warga nga am si ñëpp nga baxal ko fajar ba mu bax nga sangu ci dem di uti jël liggéey incha allahu taala da nga am liggéey balaa janta so incha allah di nga am liggéey loolu kay def gis dégg nga warga kase waxuma nga def ci dara warga kase nga baxal ko ba mu bax jug dem uti liggéey incha allahu taala da nga am liggéey nit ki nga xam ne tey ji bu nekk même bu nekkee warga Europe la fépp mën dafay dégg incha allah boo demee yóbbu sa CV ñu rejeté la du yomb de macha allah du yomb de dégg nga képp koo xam ne tey suñu borom dafa dogal wàllum liggéey tey bu duggee tey liggéey ni mu ko bëggee en 100% du ko amee tey da ngay gis koo xam ne dafay nekk jàngut lool mu dem Europe jaayante ba dem moo xam si lu mën a jaar moo xam sax si gaal la ñuy jaar ba àgg ba foofu liggéey tagga tembe ci moom mel ni ay mbiram te borom wërsëg lay doon boobaa dañ koy utal genn fas moom lañ koy utal bu ñu utee genn fas bi ñu bindal ko ci sóoratul Mariam ak sóoratul Ankabut mu boole ko genn fas bi takk ko si ndiggam incha allahu taala dana am liggéey bu baax a baax a baax a baax bu fekkee nag ay mbiram nag dafa boole muy wut liggéey ba noppi ay mbiram tëju waaw kooku nag day dem ci wanag bi aaya bu ne ci wanag bi mu dugal si allahumma salli ala sayyidina muhammad rafihu darajaati wa duudu xam nga wa duudu la jeexee baatu wa duudu boobu lay baamu 3 fois doy na loolu nag sànqal la koy boole bu nekkee fa mu nekk nag amul sànqal si biir Europe fi mu nekk ci Europe amul sànqal boobaa dafay ut sungu fu kii araw mu def ko ci mu sangu ci baax na dégg bu fekkee ba tey amu ko na xool sunguf soo xam ne ndul na sànqal mu def ko ci xam ne sakkanaayam mu sangu ci incha allahu taala dana am liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax te du am sax liggéey bu ndawantu bu fekkee nag Sénégal la nekk di wut liggéey mu jafe lool pofton lay dem wëri ci boo xoolee pofton fu ñuy saxandoo di nga gis pofton yoo xam ni dafay xaw a soon kuy xob yoo xam ne dañuy soon xob yooyu lay ut na ci ut 7 xob xobu pofton yi nga xam ne dafa dem ba soon xam ne léegi wadd rek ko des day waaj a wadd mooy ki nga xam ne ay mbiram dafa takk waaw day war a ñëw te ñëw du bàyyi nag ba pofton bi wadd day xool yi nga xam ne pofton bi wadd googu yu doy waar lañ ciy def day xool yi nga xam ni dem na ba soon mu jël ko mu indi ko ci këram bind ci benn bu nekk tabbat yada ba mu jeex mu jël loolu di ko sangoo juróom-ñaari fan bu fekkoon nag tey mën na ko day dem si wàqyaa
fi siddirin max doodin lay commencé dégg nga incha allah waaw juróom-ñaari aaya yi si teguwaat fa lay yam waaw dégg nga bu fekkee mënu ko tabat bi rek si lay yam même Waaqia boobu bu demee mooy am nëx du bal nëx du nëx nu yooyu nekk si Waaqia mu bind ko benn bu nekk mu bind aaya bi nga mu dem si Waaqia aaya yi am nëx nu yëpp mu jël ko boolee ko suufu entreprise bi mu soxla am liggéey mu koy sangoo dina fa am liggéey te boolee ko nga dana fa doon kilifa gu mag incha allah Waaqia aaya bu nekk nga dugal ci alam nashra yam ci sëñ bi yaay booyam ci ku képp ku ko am macha allah am liggéey na solo dana la yomb torop sax bu ma la liggéey sax mais seen biir ak yombal la ci yàlla macha allah am na solo 99 aaya yëpp nga def ci alam nashra nga jël si di ci sangu ubbee ku kay teel ma loolu incha allah waaw li ma kilifa gi waxoon Waaqia set kepp alam nashra set kepp di sangoo incha bu ma dem keneen beneen kilifa gu ko gën a doy waar xam nga lu ma wax Waaqia benn alam nashra benn bul ko weesu ku ñëw ubbeeku lii doy na jox ko mu sangu dana am alal xam nga man yu simple yooyu la ñuy yor waaye ñun da nga fiy gis koo xam ne day jël suratul baqara bind na ko 124 000 boo xewee Waaqia 124 000 alam nashra 124 000 yaa suqa bidu 124 000 suqa nuqiilu 124 000 dégg nga lu nekk tax fa lool tur boo laal bind na ko 124 000 sangu mais demul puusul paasu ay soxlaa ma ngi taxaw di jóoru ba tey kon am na feneen foo xam ne problème bi man mooy sarax dëgg la sarax am solo dégg nga dafa jara xam waaye nag ñi ñu seetee ñun baaxu dèjà Sénégal fii li ma fi gis gars yi di seete yi si ëpp baaxu yow dañuy jël donc tey nga ñëw ne Aliou Niang ñu jël Aliou Niang daal di jël sa turu yaay adat seet dégg nga adat ni ñu koy adatee rek dèjà dafa des man damay gis gars yi ni ñu adatee mais baaxu waaw ni ñuy adatee baaxu te léeg-léeg nit moo mag turam date de naissance faaw mu ñëw boo fekkee seet bu sérieux date de naissance am day ñëw dégg nga kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax dégg nga kon na nit ñi di xam loolu te it nañu xam ni ñuy sàkku wërsëg am na sarax yoo xam ne nag soxlawul nga naan date de naissance lu mel ni laax sarax universel la dégg nga jeudi nag moo ci gënoon dëgg la alxamis dégg nga waaw baax na lool di ci génnee laax lu mel ni guro gu weex sarax universel la guro gu xonk ci wàllum yàqu-yàqu sarax universel dégg nga yooyu ay saraxu universel lu mel ni mburu sarax universel dégg nga waaye ki nekk ndox saraxu mburu na koy wàññi dégg nga gënu si moom en 100% guro la ko mën a remplacer dégg nga wala tàndarma dégg nga te tàndarma fi ñu sax bëriwul ndox moo tax ki nga xam ne ndox la bu koy saraxee ay mbiram lu ci baree bari dara ci am kaaraange ba nit du ñëw rek dal ko lor dégg nga kon loolu na ko nit ñi di jëfandikoo saabu képp kuy wér sifaar bëgg di ci am ak ijaaba la nga ciy wér di nangu del jël ñaata at nga am nga jënd ko ci saabu nga saraxe ko wallahi lii ko koy def di wér di sifaar wala jarul di nekk di téye adat yu gudd 1027 maanaam 1027 1947 doy na mooy adatam nga téye si loolu rek mag ñi sax da nga daan gis mag ñi suñ liggéeyee 7 ixtifaar teg ci buñ liggéeyee 7 buñ defee 7 teg ci alam nashara teg si xuraysim ñett rek doy na ñetti alam nashara ñetti xuraysim am na ñu koy jàng 77 am ñu koy jàng 69 waaye 7 rek ñett rek doy na nga defaat ñetti xuraysim ak ñetti alam nashara nga defaat 41 defaat ñetti xuraysim ñetti alam nashara defaat 900 def ci ñetti xuraysim ñetti alam nashara def 1000 teg ci ñetti xuraysim ñetti alam nashara soo xëyee nga jënd saabu saraxe ko xëyal nga dem liggéey bu fi nekkaat di wér de leneen mbir yi da ngay bàyyi ak yàlla sa bopp dégg lii nag képp ku koy wér de du ñàkk lu mu dundee yaa xayu mu junni guddi gu ne inshallah xaw ma nu ko waay di defee muy jigéen muy góor sama sëy dafa yëngu yaa xayu dana ko defalaat damay wut dara mu jafe yaa xayu dana ko defal këyit yaa xayu mu amul lu ko ci mën ndax boo laalee këyit sax danaan xayum waaw tisi bu bees boo ko laalee danaan la xayum dégg kon nag lépp loo xam ne bëgg nga ci di jot mu baax del liggéey xayum yaa xayu junni doy na
guddi gu ne nga sax si moo gën nga téye adat bu gudd te saxoo ci dëgg lii képp ku ci sax di nga woo incha allah at mii de dana doon sa at ba mu yéem la incha allah bàkki Sëñ Tuubaa waaw te duñu waat ci suñu teeg bakkan dégg waaw dañ lay waatal li nga xam ne suñu teegi bakkan lañ koy def kon na ko nit ki fonk te di ko jëfandikoo muy xëyum dégg bu nekkee mënoo ko ba mënoo loolu boo jullee nga liggéey yaa xëyum 77 doy na ngay ñaan sa wàllu yàlla wërsëg dana la ñëw yàlla na yàlla barkeel waaw man maa ngi ciy nekkaat de yaa xëyum rek yaa xëyum yàlla na yàlla barkeel amiin jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu lañu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ku bëgg liggéey di leen dig daje ci yeneen i émission ñu ngi leen di